fàttaliku bi di tiit donte jëfewoo ko sax loo am njëriñ la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu waxee ne suñu borom du boole ñaari tiit wala ñaari ragal ci doomu aadama képp koo xam ne sa ëllëg tiit loo na la nga xalaat jéggi siraat xalaat traayu bàmmeel ak suuf si ni mu diise ak ni nit gaaw a xëje fàttaliku sukuraat fàttaliku taxawaay ba boo ko dee fàttaliku ba tiit am ci naqar lu bon bon suñu borom dana la fegal njàqare loolu nga amoon ëllëg dana la ko fegal ndax yow mi ko fàttaloon képp kuy xisaab sa bopp it bu ëllëgee suñu borom du la xisaab sa bopp mooy da leen nga tëdd ci sa lal seet ma fi nga jaar ak li nga weesu li nga xam ne jamono yi nga xam ne sax jaamu muyuloo ci yàlla waaye defuloo dara sax nga xam ne ak perte la te dund gi benn yoon nga koy am doo ko amaat beneen yoon te loo ci deful boo xasee ba tàmbalee dee wéy na raw na la ba faw ngay fàttaliku loolu di fàttaliku li nga perte nga jéem cee dabaatal la nga mën di fàttaliku li ci sa kanam mu leer na la li nga xas ba weesu moom loo ci defu rek perte nga ko te bu ëllëgee gannaaw genn noo gi rek mu dem dellu si te jaamoo ci yàlla delloo si woo ci sa xel ci yàlla xamuloo ci njàqare wala tiit seetuloo ci sa bopp ndax foo jëm ëllëg seetuloo ci ku la gañe ci jaamu yàlla seetuloo ci dara genn noo gi rek lañ wax li ëllëg perte la ci doomu aadama bi kooku nga xam ne nag moom la